moo ne lu fi waroon a yomb la am ndox mu doy sëkk di walangaan ci biir quartier yépp ndax kilifa yi taxawee nañ ko dëkk bi taxawaayam mate na ko taxawaayu murid yi ci réew mi waroon naa tax lépp lu ñu yittewoo mu mën a yomb lool ci dëkk bi ndax képp ku bëgg a falu fii Touba ngay ñëw tàllal sa loxo ngir ñu ñaanal la nga mën a jot ci réew mi waaye ñu bari ci ñoom buñ jotee ci réew amul benn taxawaay bu ñuy amal ci dëkk bi buñ demee ba 2021 Touba mën a am fanweeri forage ak juróom te ndox mi mënta saawaan baawaan ci biir am na lu ci ñuul moo ne OFOR mi ngi fi hydraulique mi ngi fi maawu rahmati mi ngi fi waaye tam cadre bi ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo séq ndox mi ba ci mairie bi Touba ñoom ñëpp bu ku nekk defoon li ko war mën naa am ndox mi dana saawaan baawaan Serigne Ousmane Mbacke la ci Serigne bu dugal ngir bu boole ñoom ñëpp ngir ndox mi gën a mën a saawaan baawaan ci dëkk yow ngay wéy di des aw xam bi mu mel ni ñu yore ndox mi ci boppam saafara jafe-jafe yi askan wi jànkuwanteel ci dëkk bi ci wàllum ndox dara da leen cee yitteelut Touba Almarosa di kuréel gi mujjee jóg taxaw temm di gëstu lépp luy ab yàqu-yàqu ci ndox mi mën cee taxaw feeñal ko yaatal ko wane ko ba ñëpp mën koo gis gannaaw bu ñu amee ndigal ci ku tedd ki Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér màggal gi jàll ak gi ci topp ak ga ca topp genn ci màggal yooyu Touba amul toq ndox loolu buñ demee ba tey jii màggalu Touba jumaay Touba amul ndox kër Serigne Touba amul ndox kër Serigne Mountakha Bassirou amul ndox kër Serigne Saliou kër Serigne Mourtada kër Serigne Abdou Khadir ba ca kër Serigne Souhaïbou ak kër Cheikh yu bare loolu li mu tekki mooy Touba gépp dañoo ñàkk ndox Daarul Xuduus Daarul Minan Daarul Man mboolem quartier yu mag yi nekk ci dëkk bi ñu nemmee ko fa ñàkkum ndox gu tar état bi indi fi ay ndox ñu yaakaar ne dañuy may ndox mi askan wi ñuy wër di dugg ci dëkk bi di jaayaat askan wi ndox mi ñii di ko seeral ba mu tar lool maawu rahmati mi nga xam ni fatt ay bën moo leen taxoon a jóg mujjee nañoo màgg daan bënn ay forage gannaaw Serigne Cheikh Aliou bi mu fi jógee Moustapha Dieng mi ko wutu mësta bënn ab forage amul benn taxawaay bu mu taxawagun ci ndox mi ba ñu gis ko waaye maawu rahmati mujj xaajaloo def ñaari parti ñii di yor ndox mu neex mi ñi yor ndox mu naqari mi ñi yor ndox mu neex mi di wër di jaay askan wi ndox mi màggalu Touba ñëw ñu wëlbatiku di jaayaat askan wi ndox mi loolu ñëpp a ci teg bët OFOR ñëw taxaw ni màggalu Touba gi ndox du manqué waaye nag li ñu mujjee nemmeeku mooy Touba dafa manqué ndox lool ay forage yoo xam ne seen groupe yi dañoo paan forage yoo xam ne seen pompe yi dañoo paan ay forage yoo xam ne satadoo yi sax baaxul loolu la ñu nemmeeku ci dëkk bi ak ay tiwo yoo xam ne suul nañ ko muy ay kilomètres te amuñu ndox ndax amuñu benn raccordement loolu ay jafe-jafe yu tar la yoo ñu ngi koy dund ci dëkk bi liy mbir tey mbir mooy askan wi moom ndox mi yitteel na leen waaye ñi ñu ko dénk ñoom dafa mel ni saafara jafe-jafe askan wi dara yitteelu leen mujj mooy forage bu bees bii nga xam ne mi ngi fii ci Daarul Karim màggalu Touba gii lañ ko waroon a def ci réseau bi fexe woon nañ ba ñab-ñabal ko ba def ko ci réseau bi ak pompe bi nga xamante si ni Sinwaa yi ñoo ko moom te ñoom nee nañ la ñu rocc seenu pompe daal di dem bu fekkee ni waa OFOR fay ñu leen xaalis bi ñu seq ak ñoom loolu nag démb Touba Almarosa wàccoon na ci terrain bi dem gëstu li nga xamante si ni mooy jafe-jafe forage boobu waaye gis nañu ne pompe ba fa nekk baax na ña ngay saytu ba xam napp ba la mu war a génne dana doy wala doy waaye loolu yëpp it bu noppee te ñu changé pompe bi dafa pompe bu baaxul buñ ko dugalee ci réseau balaa màggalu Touba gi di ñëw la nga xamante ni mooy forage ba dana paanaat ca na mu gën a gaawee techniciens yi nee nañ tiwo yi ñu fi gis ñu war ko faa dugal balaa màggal forage boobu dana paan Mourtalla Gaye Touba ngir Touba Almarosa Reportage Thi Ndokhoum Touba TS TV. loo gis jëleen